salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. bokki jullit yi bokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam. di bëgg a defaat ak yéen waxtaan rek fi ñu ko baaxoo def ci sunu chaîne YouTube bi mu jëm nag ci mbirum sëriñ bi ci xalaat baat bi sëriñ Mountakha wax ne gëm nañu sëriñ bi waaye xamuñu ko, bëgg nañu sëriñ bi waaye dunduñu ko. lu mel noonu nag boo ci xalaat léeg-léeg dina am loo xam ne boo delloo ci histoire rek dina la may bunt nga xam lenn ci li sang bu tedd bi jubloo wax ci sunu doxinu jamono jii ni mel ci murit yi ci boppam seen digganteeg Sëriñ Tuubaa. fekk na sax waxtaan na ba wax ni bu jëkk dafa mel ni lu mel ni màndite moo amoon, ndax sëñ bi xam naa bett gim bett nit ñi ak nandal gim leen nandal ci leeri sunu borom yi ak xéwal yi ni mu bettee daanaka nit ñi dootuñu am àtte ndax màndi gi ñu màndi ci xéwal yooyu. waaye nag màndite dafay rees, bu boobaa nag nit ki day jëfandikoo xelam, lépp lu muy defit mu xam àtteem, xam nit la ko ci fekk, bañ a doxee njortam walla mu topp ko rekk ci loo xam ne tegewul ci jëf ju wóoru wóoru joo xam ne ju ñu gërëm la. mu mel ni boo seetloo mbirim ku mel ni Saa Xewar Fatma Jóob danga xam lu bari ci nit ni muy def ba soppi li ñuy wax histoire am, maanaam la ko histoire naroon a bindal mooy lam bindal ña ko jiitu, mooy barget ya nga xam ne ñoo ko jur. mu bargeetu ni mu ko donnee ci ay way juram, mënoon caa wéy itam ba faatu. loolu mel ni ak jaahiliya goo xam ne naka jekk ñoom dañ caa nekk, waaye sunu borom mi nga xam ne dafa mën a yërëm ab jaam, mën ko dimbali, sunu borom def ci xel mi mu tuubi, mu jublu ci sëriñ Maxtaar Ndumbe Jóob ci kokki. te booba tuubu Saa Xewar Fatma day doon tuubu président de la république, noonu rekk lay toll. mu ànd ak la mu war a àndal ñëw ci moom. la mu war a àndal mooy jëmmi boppam, xëy na ak lenn ci njabootam, waaye modestie ak pas-pas la ëndaale. booba nag xëy na lii ñuy wax ak taalube xewul, waaye nag naka jekk lislaam moom ku ciy dugg dina am loo xemmem ci makaarimal axlaaq, jikko yu rafet yi. Saa Xewar ñëw, maam Maxtaar Ndumbe Jóob tuubal ko, jàngal ko alquran, jàngal ko it lenn ci ulumu diin yi ba mu mën a jëfe diineem, ba lam ko jàngal doy ko ci mu war a demal boppam. waaye mu defloo ko mbir moo xam ne lu mënoon a ñàkk la, waaye am na ci jublu, mooy fa mu ko delloo ca ñam yilifoon ñu ragal ko, mu yelluwaat loo ko fa. Saa Xewar taxaw biir nguuram fa mu xam ne moom moo fa nekkoon nit ki gën a am solo, muy yelwaan. ñenn ñi dañ ci amuk jaaxle, ñenn ñi am ci tiit, ñenn ñi seen xel dana ni kii kat lim nekk dëgg la ci moom. ñi ci des dañ ne kii daal damaa defe ne ak wayadeem gii ndekete amul ab yemuwaay. ñu bari danañ ko gisee nu ne, waaye nag mu def ko ba mu àgg, mu dellu siwaat ci maam Maxtaar Ndumbe Jóob.
kon la Maam Maxtaar Ndumbe doon seetlu bu doon lenn ci bëgg a xam ndax lii saa xewar Fatma def dëgg la ci moom, am na ci firnde yu ko leer. ndax fa mu gën a rëyee fa la ko yebal ne ko demal gën faa tuuti, mu dem def ko dellu si, mu door koo sañculoo ab dëkk. mu sañc, mu tànnal ko ab tur boobu nag moo am solo te rëy lool, muy Cilmaxa. muy code de conduite bu mu ko jox ne ko wéy ci ba keroog ngay fekki sa borom. mooy la nga nekkoon silmaxa ci, muy lu jafe, dëddu priorité yam amoon, dëddu nguur ga ak neexit ya, dëddu yor ay jaam, dëddu yor doole, waaye nga war a ñëw dund boo xam ne dangay bay di dundee, di lekk lu lew, di daw lu xaraam, doo noggatu kenn, doo jël alli kenn, doo toroxal kenn, doo fitnaal kenn, doo xeex ak kenn. ku leen wax ne lii diisul xamul li xew. lu diis la ko defloo, lu rëy la ko defloo, mu nangu koo def ngir jëmmi yàlla. waaye tuub googu lan la ko jural lu weesu jëmmi boppam ji ba ëgsi ci man mii ma di ko waxtaane en 2023. mooy barke, mooy yàlla nungul ko soppi histoire am, yàlla jaliis deretam def ci deret bu sell bu ànd ak leer boo xam ne lu mu jurati ci lu mel nii rekk lay feeñ. daanaka mooy ci cercle wilaaya, te mu jóge ci cercle nguur, bàyyi loolu lépp ñëw ci lii. doo mën a tudd ñépp, waaye boo nee moom ci boppam moo jël doomam ju ñuy wax Aminata Yàlla jox ko sëriñ Kokki Njaga Isa mi nga xam ne sëtu Maam Maxtaar Ndumbe Jóob la. mu am ci particulièrement soxna suñuy wax xarimaam Jóob moom mi jur soxna Aminata Lo, mu jur sëriñ Moodu Moustapha ak Cheikh Mouhamadou Lamine di ay doomi borom Touba. te it ba tey muy maam ci Cheikh Mouhamadul Bachir ibn Cheikhul Khadim. xarimaam bokk ak Mareema, mu jur Maxtaar Mareema, mu jur sëriñ Madiba Sylla. xarimaam bokk ak Ndaak Jóob, Ndaak jur Amar Ndaak, mu jur Omar Jóob Kooba mi jur ñoom Baye Cheikh ñooñu ak seeni bokk. mu doon itam koo xam ni tey ci réew mi askanu Mbàkke li ci ëpp mooy seen maam, gannaaw ñii mu jur, mais ñi ci des par des liens du mariage ak nawlonte. kon tuubam gu rëy googu yàlla fay na ko ca pay gu kawe njort, mënoo lim ñépp ñi sëtoo ci moom. waaye boo limee sax benn doomi borom Tuubaa mu doy sëkk. nga xool mbirum ku ñuy wax maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiin. dëgg la dinañu lim ay mbokkam yoo xam ne dañoo nekkoon ci ceddo gi, waaye maam Cheikh mbiram tàmbaleewul ci jëmmam. ndax moom bi muy ñëw ci borom Tuubaa jàng na alquran, jàng na lenn ci xam-xami diine yi, xawma fu mu ca tolloon dëgg-dëgg, waaye lii moo newoon ci Cheikh Ibrahima Fall. ba mu tolloo barab sàngam, moo xam tey ba Dakar laat Badar Jóob ak fu mu fi mën a jaarit, Badar Géey dama juum, da daan listixaar. baatu ñuy wax ne maam Cheikh mi ngi listixaar ki ko sunu borom di tegtal, doy na sëkk ci ñu xam ne kii jaarul ci ak jaahiliya. kon ceddo gi tey ku mel ni Biraan Njabi
mi ñuy wax ne da daan wéeru ci sàngaay di jàngale alquran am na lu mu bàyyi tànn alquran ba mu ko tànnee da caa nekk. loolu nag tax na ñooñu seeni doom ba agsi ci Cheikh Ibra ceddo gi day des di aw tur rekk waaye doxewuñu ko jëfewuñu ko ndax yoon wa ñu nekkoon te muy yoonu ceddo jàdd nañu topp beneen yoon mu yoonu lislaam mooy la ma jëkke mooy changer le cours de son histoire ni man fi xeet wii laa bokk léegi nag gannaaw ci xeet wi laa bokk ñun lii lañ baaxoo def lii lañ xam muy say xandeeri maam nga xëy toj lépp daldi defar lu xandeer yu yees ne bis ni tey sunuy àndaar lii lañ ciy duy moo tax bi Cheikh Ibrahima Fall ñëwee ci borom Touba topp borom Touba jàppandi ci moom ndax sëriñ bi fekkul ci moom ay jikko yoo xam ne balaa ñu koo dindi ba man koo teg ci yoon day yàgg fekk na Cheikh Ibra yittewoo boromam tabaaraka wa taala te boromam moom yi moo ko tegtal borom Touba bi mu sëggee ba fii ma toog di wax newuma siggiwul de ak njabootam gi mu fi bàyyi te xalifaam doon sëtam ndax ay doomam jeex nañu ñooñu siggiwuñu te fasuñu ko yéene. lii mooy dundu sëriñ bi sëriñ Touba gëm gi yàlla moo la koy defal sunu borom mooy def tawféexu nga gëm sëriñ Touba waaye pour nga dund sëriñ Touba faw lépp lu dul sëriñ Touba nga dëddu ko te balaa ngaa dëddu lépp lu dul sëriñ Touba faw nga dëddu àddina ci boppam ni ko saa xewar Fatma Jóob defe woon ànd ak maam Maxtaaru Ndumbe te booba lii xewagul ni ko maam Cheikh Ibrahima Fall defee ànd ak borom Touba te mooy baabul muridiin moo tax kenn du ko mën a wax ba mu leer waaye li may junju naan toujours Cheikh Ibra du sénégalais du citoyen du wolof du séeréer du joolaa maanaam amul lenn ci àddina loo xam ne aw xeet la walla aw doxin la walla jëfin la nga xam ne ñii kat mën naa boole Cheikh Ibra ci seen biir parce que am na fa cër te jël na ko déedéet bépp cër bu mu amoon ci lu mu mën a doon moo xam ak citoyenneté moo xam ak olof moo xam lu mu mën a doon rekk bàyyi na ko jël benn cër bi mu am du ko wecceeg dara du ko booleeg dara du ko yemaleeg dara muy borom Touba mi nga xam ne moom la nungoo doon ab taalibeem boobaak léegi fu ñu ne Serigne Touba faw dinañu ne Cheikh Ibra Fall kenn mënu ci dara ndax Cheikh Ibra Fall boo ko seetee doo gis ci moom lu dul borom Touba boo ko làmbee doo daj ci moom lu dul borom Touba kon moom mii dund na sëriñ bi moom muy gëm na sëriñ bi moom yi xam na sëriñ bi ca la nga xam ne moom la ñu sañ a tuddee xam-xam ak jox ko ak xam ci keem kattanam te góor dabu ko donte nag kenn du sëñ Touba moom ci war a xam ko ba mu jeex takk ak di ko jox wàcc waaye ma di ko dund loolu mbindeef du ci àgg loolu boroomam tabaaraka wa taala rek ko xam ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon dafay mel ni ñun yàlla day jekki-jekki xiiruñu ci ñu bëgg sëñ Touba nu wax ne boo bëggee sëñ Touba kat sëñ Touba moom bëggoon na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg boroomam topp leen ñu nekk la jaloorey sëriñ bi nga daal di jébbalu bëgg a doon murit ak nangam maanaam bëgg a doon murit te dib séeréer ni man bëgg a doon murit dib citoyen bëgg a doon murit léeg-léeg leneen am nga réclamé wu ca ne loolu am naa ca wàll dama koy jël ndekete boo xesee ba jox sa bopp sëñ Touba boo sëggee la gën mooy bañ ko boole dara ni nga xam ne ni la defoon boroomam ak yonent bii nga xam ne boroomam moo leen boole
mu topp ci ginnaawam di roy ci aw doxinam fu mu teg tànkam bu teggee mu teg fa tànkam ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam ni kii jeex na ci man takk mu jébbal ko boroomam bu wér. mooy li sëñ bi waxoon ne Ibra Faal daa bàyyi boroomam bàyyi bokkam topp ma marale koog boroomam boole koog bokk yu gëni bokkam nangam ak nangam ak nangam. loolu moo jafe te loolu moo tumuranke ci sunu jamono. dañuy dooni murit ndax bëgg nañu sëñ Tuubaa, dañuy gëm sëñ Tuubaa bu boo ko tuddee ñu tàqali ko ak sunu sago, waaye dañoo nangoogu la bàyyi sunu bopp, dañoo nangoogu la futtiku ci sunu ay yeneeni gëm-gëm ak yeneen yi nga xam ne daa mel ni suñ ko bàyyi woon rek dootuñu nekk. te ñàkk a nekk googu moo gën bàyyi sa bopp ak sëriñ bi di ko dund di ko jéem a xam, dëddu lépp lu dul moom. am na nag évidemment ay sacrifice, ndax nit lam ne dëgër ca te loo gis kenn koy tàmbali. koo gis mu jàll rek xëccoo na ak ay bokkam, ndax mbokk yi dinañ la ne ñun kat lii mooy sunu aada, lii lañu xam, nii lañ daan defee barki démb ak démb bu doom juddoo ci kër gi wala bu doom waree dem kër wala bu nangamee yooyu nga xam ne mooy li lay wër te lépp li ci ëpp ay jëng la ak ci gàllankoor. moo tax ñu bari jàpp ne aada mënee su koo daan ci réew mii. ku bëriwul ak moom ba daan ko la nga bëgg ci sëriñ Tuubaa doo ko am, ndax la nga bëgg ci sëriñ Tuubaa mooy la mu yor te jëlee ko ci yàlla ak yonent bi dog boolewu ca dara. te loola kat critère bi gën mooy li alquran ne inna akramakum indallahi atqaakum. nit ñi ci ragal yàlla rek la ñuy gënante. ñii dañuy woote woo ak ngir, ñii woote woo ngéwél, ñii ne ay tëgg lañu, ñii ne ay ràbb lañu. ku ne indi sa waaso, ñu indi ko sax bëgg koo dugal ci biir mbir mi. ku ne di ci profitoo di jàpp ne man kat ci nangam war naa cee mën a légaliser nangam ji. déedéet, mbir mi dee su ko raxe, dee su ci yokk dara, dee su ci wàññi dara. da ngay def ni mu mel nga jéem ko ni dundee sa kem kattan. te courage la, njàmbaar la goo xam ne ñi ko réussir ñépp dem nañu ba àgg ci sphère yoo xam ne ci spiritualité du lu kenn mën a xam. mbooleem ñi toppoon sëñ Tuubaa nag damaa lim Cheikh Ibrahima Fall rek ndax day baabul muridin, waaye doomi soxna yi ak taalube ñoom xamuñu ko woon. jàng ak jàngale rek la ñu xamoon. bari na ñoo xam ne sax bi sëñ bi woote yoonam wi dañ ne ñoom xamuñu lii muy wax, ndax moom ñun jàng ak jàngale rek la ñu xam. waaye bu ñu amul woon fit, amuñu woon ndimbal ak njàmbaaru ne naa soobu ci lim ne rek, kon li leen ci fekk day ci ay ngëneel ak ci xéewal ak àgg ci seen borom du leen ci fekk. kon ba tey seeni doom ak seeni sët mën nañoo doon ñuy jàng ka jàngale rek, waaye du ñu mën a àggale kenn ci suñu borom. du ñu mën a fekk jaam bu lëj, du ñu mën a doon ay saabu yu ngëneel yoo xam ne gàkku jaam du leen jaaxal. ndax loo gis nit nekk ca rek ak njàmbaar da ci dul jeex ba àddina tukki. te sunu jamono jii nag jamono ju bari gàllankoor la, jamono ju lëj la, jamono ju doy kéemaan la. ndax nun lépp dafa woyof ci nun léegi, lépp daa woyof ci nun, dara diisut. te murit mbiram woyoful, lu ñu war a teewlu la. sëñ Tuubaa yàlla rekk lees koy toppee, waaye ku koy topp da ngay futtiku benn par benn ci say jikko, ci say ayib, ci say aada, ci say melo. di nga dem ba àgg foo xam ne di nga ne waa lii nag moom waxum waruma lii bàyyi ko de anangam. waaye boo ko waccee rek gën a xuus ba dem ba desewoo dara, dem ba nuruutoo dara, amatoo wenn melo. cey bu la melalee nan bëgg, cey bu asee as lëf ci mbiram sànni la, cey bu la teralee ca la ko yàlla def. loolu day
loolu yombut de, loolu du dërëm bu ñuy wàññi, loolu du daamar ju ñuy dawal, loolu du mbubb mu ñuy sol, loolu du dàll bu ñuy sol, du mbaxana bu ñuy sol. loolu ñam la woo xam ne ruux moo koy ñam, mu bàyyeekoo ci ngëneel ya yàlla defal borom Tuuba tàbbi ci yow. waaye nag du dëkkandoog dara, du dendandoog dara, du làng ak dara. xol bu set wicc ci lay tàbbi, bu leer naññ, xol boo xam ne boromam dem na ba lépp jeex ci moom lu dul yàlla. yombul nag, yombul ci ko am ay soxna, ami doom, ami bokk, ami xarit, yombul de, lu jafe la. yombul sax ci ku dëkk ci am réew ñu naan la réew mii ci nga bokk, am nga ci wàll, sañ nga cee jëf, sañ nga cee wax. waaye taalube sëñ Tuuba buy dëggal talul dara lu dul sëñ Tuuba, talul dara lu dul sëñ Tuuba. loo gis ñun ñu ci ne di ci kalti kalti ak a wax rek te du sëñ bi, ci sunuy gàllankoor rek la jóge, ak sunu ñàkk xam sëriñ bi, ak sunu ñàkk dund sëriñ bi. sëriñ bi ñu koy dund amatuñ jàmm, talatuñu dara, amuñu noflaay, amuñu yëg-yëg ci dara. te loolu moo mat a xam, waaye dafa jafe ndax dafa bari sax ay xoy-xoy yuy nuru sëriñ bi wala yuy nuru dara te du ko, wala yuy mel ni yuy màndargaal ne kii am na dara ci sëñ bi te du ko. kunpa rek a ñu sonal, kunpa maa ñàkk a xam sëriñ bi, ñàkk a xam ci sëñ Muntaxa di wax ni malaaka yëbu ko, ab yonent yëbu ko, kenn boroomam yëbu ko. ak yàlla am na bindeef yu mu sàkk yu raglu yoo xam ne kattanam ak man-manam ak sañ-sañam ak nammeelam képp la leen sàkkee, waaye du sax ku bindeef yu doomu aadama attana teg bët. te ñooñu ñemewuñu borom Tuuba. kon loolu mooy li ci ne, ndax dañuy rëkk ci boromam, boolewul boromam ak dara, masta tal lu dul boromam, masta jéem a xam lu dul boromam. te moom yi ci ay bokk yu baax la nekkoon, yu nekk ci loo xam ne lépp boromam gërëm na ko. waaye dangay xool fa mbir ma àgg ci moom ba ku ñuy tuddati sax delloo la ci moom ngir nga am valeur. aka ñoo baax sëñ Tuuba aka baaxi bokk, waaye koo tudd delloo ko ci moom ngir mu gën a yëkkatiku. kon war nañ di ci gën a xalaat, ndax sëñ Muntaxa ñun lay waxal. maanaam ñàkk gi ñu ñàkk xam sëriñ bi, ñàkk gi ñu ñàkk dundu sëriñ bi, li mu war a wax ak ñun te di ko xel yaar di ko wanaasuwaat ngir jàpp ne bu ñu ko waxee du am njariñ, te waxam daa war a am njariñ, te mu xam li mu war a wax ak ñun, te mel ni sikkuwul ne sunuy nopp attanu ko, sunuy xel rabatu ko, te bu ñu ko waxoon it day mel ni ngelaw lu fi jaar. yàlla na fi yàgg te wér ci barkeb Serigne Touba. naal bu mu naal a liggéeyal Serigne Touba, rawatina université bii, rawatina yeneen mébét yi ak bëgg-bëgg yi mu xam ne am na ko ci xolam ci jëme ko ci liggéeyal Serigne Touba. yàlla na ko am nu kawe njortam ci barke Cheikh Saalihu Mbàkke Xaadimu Rasuul. noo ngi leen di ziyaare bu baax te di leen balu xàq. jërëjëf, jërë ngeen jëf.